bismil ilaahi ci barkeb sayxi Fadilu mi. maa ngi tudd El Hadj Falilou Ndiaye di président national kuréelu turandoo Serigne Fallou muy daayira bi ñuy wax daayira Adaayikul Fadaayil ci muy lëkkale képp koo xam ne tudde nañ la Serigne Fallou muy ko góor ko jigéen man may président national. sa daati maay bëgg a way. wàllu liggéey it man maay ki nga xam ne maa doon coordonné liggéey bi ginnaaw bi nga xamee ne sunu xarit sunu mbokkum taalibe bi Abdoulaye Sylla bu Ecotara dugg na ci liggéey bi jël ko war koo liggéey man mii maay ki nga xam ne maa doon coordonné liggéey bi digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak Fallou yi. ñii ñëpp yàlla waaye liggéey bi dañ ci dellu si waate mooy gërëm yàlla yonent bi ak sëñ Touba gërëm sëñ Fallou mi nga xam ne tey moom liggéey bi waaye nag di gërëm ki nga xam ne mooy PDG bu Ecotara muy Abdoulaye Sylla ndax keroog bi nga xam ne liggéey bi sas nañ ko turandoo sëñ Fallou yi lañ ko joxoon ñu dajale daanaka ren ba déwén di nga xam ne mooy enveloppe bi nga xam ne moo doon liggéey bi ñu gis ne manqué na ci bëgguñu woon a liggéeyal sëñ Fallou dem ba ci biir ñu woote waat ndax sëñ Fallou yayoowul loolu ci la gis Abdoulaye Sylla dem ci muy sama xarit ñu yàgg nekkoon ba ñuy gone ba nëgë ni ma dem ci moom waxtaan ci moom waxal ko mu leeral ma ne dama bëggoon nga indil ma architecte bi nga xam ne moo yor liggéey bi ñu bokk toog waxtaan. ma jël architecte bi mi ngi tuddoon Abdoulaye Dramé di doomi El Hadj Dame Dramé mi nga xam ne moo nekkoon particulier secrétaire particulier bu sëñ Fallou ma yóbbu ko ñu bokk toog bureau mu laaj ko mu ne ko liggéey bi naa tàng moo koy liggéey bi ñu ko defee mu ne ma sëñ Fallou man day lenn ñaar laa ci duggee ma ne ko mu ne ma nga jox la li nga xam ne moom la wax ne moo koy liggéey wala nga bàyyi ma liggéeyal ko sama bopp ngir sëriñ Fallou jaral na ma lépp lu ma amoon tey ma def ko ci ba nga xam ne yaakaar naa ne bu ma ci paree dana taxawaayu 5 étoiles ñaanal ko rek la ko ñëpp war a defal. masil la ñang moo la way wi di sakku yi ngërëm ci yàlla ak ci sëriñ. xayma ko moom dana jafe milliard mu weesu na ko ndax li nga xam ne dal bi ngay gis dañ ko toj ba mu set wecc ku dalewaat ko fer bi andi machine à pompe mu def ko weer yi lépp kuy bi lamp yi rek daanaka de douane maam àggoon na ci 80 millions kon moo lay wan ne ma liggéey bi daal boo ko xaymaa dëgg-dëgg 1 milliard nangam war na cee dem man loolu leer na ma te ñun ñu ngi ko xayma woon ci 200 nangam millions ba njëkkee fii waaye lamp yi donc moo raw la nga xam ne moom lañ xayma woon kon nag wax dëgg yàlla def na ci alalam def na ci doolem def na ci pëstéefam def na ci léppam waaye nag Sëriñ Fallou ko jaral. ak doole jaag may ya li nga xam ne mooy li ngay gis muy lampe bi c'est en or poto yi ngay gis lépp loo ci gis mu rek c'est en or fii sëriñ bi tëdd lii nga gis lépp c'est en or kon nag lampe yu ndaw yi ngay gis yëpp en or la muy côté bi la 6 lampes yooyu plus bu mag bii lépp c'est en or kon nag wax dëgg yàlla Abdoulaye Sylla moom njabootu Sëriñ Touba mënuñu koo fay rawatina njabootu Sëñ Fallou ak képp koo xam ne bëgg nga Sëñ Fallou rek ndax barab bi ñu bëri dañ ko namoon kenn ku rek maanaam barab bi waaye tey jii bi ñu nee dañuy ubbi barab bi xool yëpp a sedd te yaakaar naa ne lii taw bii rek wane na ne alhamdulilah rabbil alamin tey la sëriñ bi war a ñëw ñu jox ko caabi yi malgré des na sax ay yët na sew sewaan waaye bëgg màggal gi comme ñëw na ci yëfi Sëriñ Touba war na su ko mën liggéey ci guddi gi àjjuma gi ñu war ko jox caabi yi mu dajeeg taw bi ñu xaar sëriñ bi nii mu sóob taw bi loolu mooy wane ni yëfi Abdoulaye Sylla ak yëfi Ecotara ca kaw rek. jiitam gi war na ku ne baaxam gi dañ ñëpp ne Seex Fallu rek a dajal.